ñu def examen résultat yi génn liiriguñ ko nag Kamba ma mel 4 yëpp jàll nañu waaye 5e bi jàllul ndax 27e la jëm waaye 1er 2e 3e 4e suma daayira yaay ko li kii xam na ko 27e la jëm ñu déy ma ko bi ma ko déyee ba dem xombal fekk ko mu ne ma nekk sama gars yi ma ne ko ah affaire yi génn na de ñeent yi jàll nañu waaye kenn ki jàllul de 27e la jël dañuy def benn trait ci suuf 20e bi élimine 10 yi mu ne ma bu trait amul nag ma ne ko si dama ne dañuy def benn rëdd ci suuf 1 2 ba 20 dañuy def rëdd ci suuf éliminer 10 yi mu ne ma bu rëdd amul nag billaahi ko tëkkale si Mansour dina wéet ne sama maam sax moo ko fuuf non li mu jàng kenn dem ko ci ku nekk nag ku la nekk féete borom daara mais li mu jàng billaahi ni jàng yow daan wax naa bu kenn wax ni maa sol xaax tëf muy direct damaa jàng ma fekk wala bañ a fekk kenn solo ma damaa jàng waaw léegi def nañ ko nag dagg ay téere mag dagg ay kiwal léegi def nañ ko pour l'éliminer mais il est toujours vivant macha allah billaahi boo alaaji mën sóor fii bal xaw mi ngi fii waaye que téere bi fa la affaire yi nekk nekkul foofu fii la dafa jàng jàng am na xam kenn wax ci micro daana jënd mburu kër papaam te du ndekki lu leer laa lay wax waaye léegi ku ndekki ay jamono moo la jox ndekki dawul tëdd ci nekk am na jamono ku dëkk moo la dëkkal aka yanjonte mana sañse aka lewe te am ful dadal may to nit di jaafle jërëjëf ku mel ni sóora yóbbu loolo léegi waaye bi ma demee ne ko militaires yi résultats yi génn na suba lañ koy liir a xomba te yaayu koli 27e la jël mënu ma rek du am yaayu koli mooy dugg géew dugale gaa yëpp géew li mu saf ki ka ma ca xam daara jànge gaaya fa teew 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 man sore bi dal ku fa ñëw kàddu mbay si mi na waay doon na may woyoon na ko mais nag am na lu ma la fàtte wax ah jërëjëf général tubaab bi daa mujj tuub hôpital général bi tubaab la daa mujj tuub jël tarixa tijaan loolu laa la fàtte eggali sànq ci di ma la nettali da nga li ma wax baax waaye jii di woy kii dafa dem man ak si Babacar dañ ko tuddee mun ko papa loo bëgg mu ne ko woy mu doos bopp ne Babacar woyal waa jooju dégg nga wax mu ne ma rëdd du am ma jàpp ni xamul luy trait mu ne bu demee nga ne leen comme suba lañ koy liir yaayu koli moomu jël 27e mooy dugg géew duggaale ñëpp géew rëdd du am mu ñëw suba teel gaa yi wër ma kam yombul xamul dara naakal la borom daara ji mu ñëw gaa yi na ma lu sëñ bi wax dem nga xombal ba ñëw mu ne waaw ñu ma la ñuy liir affaire yi de ma ne waaw na ngeen xaar kenn liirul dara ma ne secrétaire général bi secrétaire Sénégal bi mais ana affaire yi pour ma gis oto bi ñëw léegi général moo ne nañ indiwaat résultat yi résultat dal na jël yóbbu tuuti rek résultat yi egsi waat ñu ne comme daal ñëpp am nañ moyen léegi 100% ne ki mu ci def rek amul dara amul ñëpp fanweer yëpp daal da leen jëlandoo rek ñëpp admis nañ yaay ko li message ñëw yóbbu ko mission mu ñëw jox ko 8 millions jaarama Seydal Haaji Malick Si fii jaarama Seydal Haaji Malick Si